Assalamualaikum bila video bi wax naan ci groupe ak awoon na li muy jariñ am yoo xam ne pour nga bàyyi ko xel fi mu toll nii moo xamee ne machine bi am na ay utilisateurs yu bëri comme xam nga mot de passe beeg yooyu noonu utilisateur niñ koy duggee bëri na comme bu la neexoon su ma defee nii pour nga def changer utilisateur nii dangay gis suñu sécurité ngi nii nga def suñu sécurité def mot de passe bi wala nga def ñu dugg ci génnaat ndax mu gën a leer bokk na ci ba créé am na moo tax ngay xam gis nga amagul dara ñu créé ci benn document bàyyi ko ci tuuti ci test ne utilisateur bu bees la moo tax day mel ne test gis nga bokkut ak bi ñu duggoon léegi ngay gis su dee dama bëggoon a dugg xam naa mot de passe bi xam naa no utilisateur beeg yëpp ngay def si suñu sécurité pour nga dugg si moom si suñu sécurité boo defee entrée day laaj mot de passe am mot de passe suñu sécurité ndax lii commande bi moo lay mën a may nga dugg si wala nga mën a commander si beneen no utilisateur jàmbur boo defee entrée maa ngi bureau moo defee ls cd home sunu sécurité bureau bu defee ls gis nga test biñ créé woon léegi loolu la si di jariñ si moo lay permettre nga mën a dugg si beneen no utilisateur jàmbur bu dee si du moom moo lay permettre nga mën a yéegal commande yi nga mën a dem route mooy ki ëpp permission ki ëpp doole moo tolloog administrateur ci Windows ki ëpp doole ci kii bi am na commande yoo xam ne bala nga ko mën a def il faut nga def sudo nga def nag sudo def ni s dugal sa mot de passe pour jëm route wala bu dee xam nga commande bi ngay def direct nga def sudo ls exemple dalay laaj mot de passe boo si dugal automatique dalay dugal route kon dañuy dem si nan la licencié léegi maa ngi yow boo xoolee nii maa ngi dem si ñu licencié permission yi boo xoolee read write exit waxoon nan lu muy jariñ ñu ubbi benn fichier read write exit beeku beeku fee editor text la edit am na read write x ak daas buñ ko bëggee utiliser read write x pour changer dañuy njëkke comme niñ ko waxoon read bind la read mooy lire write mooy bind x mooy executable read write x wax na ne bii pour aw na bi la bii pour groupe la
B pour others ñeneen waaw kii moom wala users waaw ne ma kii moom users utilisateur boo koy changer am na ñaari façon am na ay façon yu sax yu ñu koy changer comme ñu ko changer comme octal bi wala utiliser ko comme binary digit wala nga utiliser ko comme symbolique yi octal bi ko luñ si jublu dañ naan read mooy tolloog 4 write mooy tolloog 2 executable mooy tolloog 1 loolu mooy moom la ñuy wax mën koo utiliser comme commande lu tax mu tolloog lii peut-être dina leer ci vidéo bi lii mooy octal bu dee binary bi binary yaakaar naa war nañ koo xam binary day tolloog 0 mooy 1 2 comme 3 4 5 6 7 0 bu ñu ko xoolee moo tolloog ñetti 0 1 0 0 1 2 0 10 0 11 100 101 110 111 bu ñu xoolee 0 bii mooy binary bi ñett yi ngay gis ni mooy binary bi lii mooy octal bi moom lay tolloo binary bu dee 0 boo xoolee bi lépp luy nekk 0 rek daas lay tolloo kon mën nañoo def ne mooy tolloog daas kon bu boobaa permission bi day nekk read write exec bi yëpp day nekk daas ñetti tiret bu nee 0 1 day nekk day tolloog daas x moo mujj read write x lépp loo xam ne 1 la rek dañ koy jox lettre am read write x lépp loo xam ne 0 la daas lay tolloog na benn message après benn dañ si def benn kii sax bii day tolloog kon daas read write x day tolloog daas write x day tolloog read daas day tolloog read daas x bépp ne 1 rek read write x read write x table bi am solo la bu dee mën nga koo photo wala nga mën koo garder fenn moo nekk nii boo xoolee boo joxe permission yi ñetti 0 yi mooy tolloog ñetti daas comme kii lu tax ñu ne read moo tolloog 4 comme boo ñëwee fii 4 bi nii 4 boo xoolee 1 la read kese la boo xoolee read mooy tolloog 4 mooy tolloog ci binary 100 W boo xoolee mooy tolloog 2 boo xoolee 0 10 la fii ci binary mooy tolloog octal bi 2 bu dee x boo xoolee moom kese mooy tolloog 1 moo tax bu dee lettre yi mën nga ko plus comme ñi nga ko gisee yaa xool li nga soxla nga def ko bu dee nga bëgg a changer benn permission bi diffusé ngay def change mode ngay def après nga def ki moom ki nga soxla mu changé wu comme ni aw na ngay soxla ki nga moom usé bo
yooyu moom voilà. User group voilà nga def moom ngay def daa def plus wala moins daal koy jox fichier bi ni nga gën a leer nii lay mel. nga def change mode après kii danga koy jox benn permission nga soxla droit x lii mooy lan lii mooy comme niñ ko utiliser syntaxe bi ngay def change mode kii ko moom nga soxla wala groupe wala other. plus mooy dolli ko si, moins bi mooy nga dindi ko si, dolli moo si permission nangam, bu dee mooy nga def mooy dindil ma si permission nangam. read nga soxloo jox wala write wala exit jox ko turu fichier bi wala turu document bi. nga xoolee fii ls alt bu ñu defee ls alt exemple ñu jël fichier bi jar nii boo xoolee wala bii moom ko boo xoolee kii moomu ko moo tax suñu sécurité moo ko moom nañ jël boo xamante ne non utilisateur bi la comme bi ñu def après nga def change mode. boo defee change mode daa def o comme kii bi, boo defee o def plus ñetti lu ñu njëkk nga jox ko x moom nga soxla mooy x daat koy jox turu fichier bi. boo defee nii boo defee ls alt ngay gis nekk ni fichier executable. user laa ko bëgg a jox fi mu toll nii laa ko jox mooy x bi dangay def moins boo defee ls alt x bi dañ na. bu ma defee bu ma ko defaatee def fi user man mi ka moom x après ls alt dangay gis ne après bi nekk na fichier executable. boo xoolee même syntaxe bi leen utiliser ñu copier ko wala coller ko woon ko fii change mode moo nekk nii. bu la neex nga user groupe bu soxla woon groupe tamit ñu ngi ko see dolli ay user laa soxla nga def user plus wala moins bi nga soxla jox li nga ko soxla read write exit wala def après mooy fichier bi soxla mooy turu fichier bi. noonu nga koy changer comme bu ma defee nii comme exemple ñu créer benn fichier bu bees tudde ko permission créer woon ni bu defee ls alt permission pour mu jox ñu ko moom rek nga gis man mi read write rek laa am yi des lépp ay read la. su ma soxla soo ko bëggoon a dindi yëpp bu la neexee fii waxoon nañ ko ci commencement ba muy fii ma nga see dolli mooy all ñëpp boo ko bëggee boole ñëpp man ngaa def change mode daal def mooy toll ak all ñëpp génn leen read write x ñaari write x yi dañ ci ñoom ñëpp jox ko permission. boo defee entrée ls alt permission gis nga amul benn kii nañ ko fexee lii xool defee permission gis nga permission non accordé kon noonu la mel. bu keneen duggoon sa machine awee ko faneen moo xam nan la def ba dugg si te bu amul permission bi du mën a jàll. donte bu dee maa moom fichier bi boo xoolee kon mën naa changer permission yi man maa ko moom mën naa joxe mën naa changer bu dee permission moom mën naa bañ a laaj route yooyu noonu sans route moom. bu ma defee change mode mën ngaa def user moom kese man mi ne read kese
read kese jox ko permission boo defee ls alt permission read rek la am fi mu toll nii bu ma defee permission lire na ko waaye dara desee nekkul ñu ngi ko essayer modifier permission bu ma defee nii gis nga fi mu toll nii dans la di lay wax ne fichier bi fi mu toll nii mënta enregistré wu boo defee contrôle S fichier bi du mën a enregistré wu doo si mën a bind lu tax ndax dafa amut permission write foo amut permission write pour nga mën see bind ngay def kon change mode boo defee change mode nga def user write permission bu ma ko ubbi waatee c'est permission bu ma bindee dara bu ma defee contrôle S enregistré wu na boo génnee automatique day génn ls alt permission comme ñu ngi ko gisee ni kon bu la neexee tamit mi ngi ko joxee par lettre ñaari la leen utiliser tey mooy octal bi pare naa nga octal bi ngay xool ñu nga soxla octal bi ñetti numéro rek lay doon numéro bu njëkk bi user la bi si topp groupe bi bu mujj bi users ñeneen ñi mën ngaa def change mode boo ko defee mën ngaa jox fichier bi exemple na ko nañ ko dindi ba pare nañ dindi lépp change mode a boo defee a nga génn si lépp read x permission boo defee amul dara nii beneen nga def change mode bu ma ko joxoon set bi mooy lan boo xoolee set fii mooy tolloog read write x mooy aaw na ki njëkk ki mooy aaw na man mi moom fichier bi jox naa sama bopp set bu ma ko joxoon exemple 4 mooy tolloog read su ma ko joxoon 5 mooy tolloog read ak exécutable 5 mooy groupe bu joxatee yeneen 5 mooy ñeneen ñi képp ku bokkut yow mi moom fichier bi ak ñeneen permission yi boo defee entrée gis nga read write x gis ko comme ni nga ko joxee nii comme mën ngaa utiliser moo xam yi wala ñaar yi rek la ñuy utiliser ngir wala na ko fii ndax bàyyi na la bi bañ mu gën a jaxasee mu lay jaxaseel kon noonu la ñuy joxe permission peut-être man bu dee comme utilisateur nii yow kese yaa utiliser machine bi mën na laa bañ a amal solo noonu waaye noonu la amee solo rawatina ñeneen ñi xam ay value serveur yooyu la ñuy utiliser foofu de solo si ëpp gën a amee solo sax ndax am na fichier yoo xam ne il faut nga limiter ko comme bu doon ab serveur nga yore am na fichier yoo xam ne bëggoo kenn accès comme léeg-léeg nga dugg benn site awee fa mu ne la fichier bii nii amoo permission pour jàll fa comme ça bii la comme ça nii la permission amoo permission pour jàll noonu la demee lu am solo la boo ko mënee dina la dimbale si vidéo yi di ñëw bu amee benn question mën nga koo def si commentaire yi li moo nekkoon vidéo tey bi di wax li permission lépp lu si laaj rek mën ñu ko envoyé bu jëree ñu defaat si yeneen lu leeral incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah